na ngeen wéy di abonné fii ci Darou Mouhty Vision di abonné bés cloche notification bi partager vidéo yi ngir bépp vidéo yi ngeen dugal la ngeen bokk ñu ko njëkk a jot jërë ngeen jëf. waaw bayit boobu de wal tubashir na nga bégal al yataama jirim ya bi ca man dawaa man ci lu sax an si him te nga fàtteloo leen aba seeni baay bii ci man kulla xiini ci bépp waxtu. sëñ bi daa day ñaan yàlla rek ne ko yërmande ji yaatu lool yërmande moom daa amut fu mu yam moo tax muy ñaan yàlla ne saa borom jirim yi mooy ñi nga xam ne seeni waajur wu góor daa génn àdduna te kàllafee buñ ñooñ la ñu ay jirim ñi nga xam nga dañuy néew doole lool xaw a néew ay toppatoo lool jirim yi moom na nga leen bégale ci man na nga ma def may seen mbég ci lu sax dàkk maanaam na nga mbég mu sax jirim yi ci man ci sama jëm ansihim bi abaahum kulla xiin mooy na nga def ma taxawaayu seeni baay ba ñu fàtte seeni baay nga xam ne fa leen seeni baay waroon a taxawee dama fay taxawee ba ñoom dañuy fàtte sax seeni baay waaw bay doo loolu la ci jublu mooy saa borom na nga bégal jirim yi mbég mu sax ci sama jëm te nga def ma taxawaayu seeni baay ba ñu fàtte seeni baay ba seen xel di dem ci seeni baay. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nga xam ne si biir Darou Mouhty Vision TV ñoo leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen wax ne ngeen di wéy di partager vidéo yi te bu fekkee gën nga ci page nga abonné te bés ko def notification bi mooy tax vidéo bu ñu mën dugal léegi yow nga bokk ci njëkk a jot di wax ni rafet bu baax a baax ànd gi ngeen ànd ñun ak topp yi ngeen di topp di leen ci ñaanal jàmm te mbégte bu bëree bëri ci barke alxuraan di ñaanal sëñ Abdourahmane Mbacke suñu borom dolli ay leeram may ko njégee ci barke alxuraan di ñaanal suñu kilifa gi moo fi toog ci jamono ji mooy sëñ Abdou Khoudoss suñu borom yàggal ko fi ba fépp fu waajuram tollam waag foofu ci barke alxuraan di wax ñu ngi rafetlu kii bu baax a baax lii nag wax na njëriñ nag macha allah am na solo lool di wax ne képp koo teewlu ni jëree njëriñ lu bëri wecce li nga xam ne moo da sëriñ bi nga xam ne sëriñ Touba Mbacke digli woon wax ne ñëpp bàyyi ji xel bu baax a baax incha allah tey jëfandikoo xeetu njëriñ yi ne it am solo lool baax na jërë ngeen ñëw ba benn yoon incha allah. na ngeen wéy di abonné fii ci Darou Mouhty Vision di abonné bés cloche notification bi partager vidéo yi ngir bépp vidéo yi ngeen dugal la ngeen bokk ñu ko njëkk a jot jërë ngeen jëf.